flash info di 10 octobre 2023 li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci li nga xamante ni am na ci Nindi mu di ñaari ndongo daara yu am ci lu tollu 20 ans daal di xeex ba kenn ki jàpp moroomam ginnaaw bi nag daal di nañu yóbbu benn corps bi ca morgue ba laata bi nga xamante ni ki daal di amal ñaawteef bi di benn ndongo daara bi daal di nay daw waaye ci li ñu jot a xamagum moom moo di histoire ba la ko sabab ba nëgëni si ñi dëkk foofee et puis itam ñi amalagum enquête yi xamaguñu ci fan la tukkee ñu daal di wax nag ci li nga xamante ni moom moo ñeel wàllum audience tribunal bu Ziguinchor bu Ousmane Sonko bi nga xamante ni bokk na ci kartam yu mujj yu muy joué gannaaw ba ñu ko lànkalee li jëm ca recours ba mu jëmle woon ci li nga xamante ni moom moo di parrainage yi kon nag tey ñu gis ne bëri na ci ay këru taskatu xibaar yu sànni seen gët ci li nga xamante ni moom moo di àtte bu ñu mel ak ki nga xamante ni moom moo di Sabassy Faye di juge bi nga xamante ni moom moo war a joxe résultat bi ñuy gën a xaar ñu wax nag ci leneen mu nekk partenariat Grand Challenge Bill et Melinda Gates ñu amal ko nag ren ji ci Sénégal mu commencé 9 octobre war a jàpp lu jëm ci 11 octobre jukki nañ ci nag ne financement bu toll ci 24 milliards yoo xamante ni ci fii Sénégal lañ ko daal di annoncé loolee nag jëm ci sukkali lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram bi ak li nga xamante ni moom moo di nekkinu askan wi mu dekk porox ndoolu ci président Macky Sall itam mu daal di insister ci pays Afrique yi ñu mën a fexe tamit partenariat yi nañu ko ñoŋalee ba xeex surtout lu jëm ci cancer ak octobre rose bi nga xamante ni def na ci plaidoirie bu am solo ñu daal di wax nag ci Sénégal def na 72 heures ak léegi amul gouvernement ginnaaw ba ñu ko tasee ba naga ni kii di Amadou Ba ni ñu ko reconduire bàyyi ko ca ñuy xaarandi résultat bi démb dikkul tey nag itam xët yu bëri ñu ngi koy xaarandi te itam lañ ca soulever bokk na ci ndax du ay jafe-jafe la ñu am ci tànnee fi bañ ko mer waaye itam fexe nañu daal di tegee gouvernement bu solide boo xamante ni campagne moo koy tax a jóg ci élection 2024 yi ñu wax nag ci li nga xamante ni moo di scandale bi nga xamante ni am na ci gaz yu Total Énergie bi loo 28 bi ñu tudd ko ci ñett explosion yoo xamante ni am na ginnaaw ba ca Derklé Libération yéenekaay bi mooy rek daal di xëy ne am na nag lu lëj loo xamante ni ñi jiite wàllum commerce ginnaaw seen i enquête daal dinañ ko ci révélé jëm ci gaz yu mag yooyu leen ñu daal di jeexalee ak armée Israël bi nga xamante ni daal dinay rapporté tey ci mardi bi ne lu toll ci 1500 morts daal dinañ koy wàññi mu jëm seen i combattants yi foofee ca Hamas ci Israël lañ leen jëlee depuis attaque bi nga xamante ni tàmbali na samedi matin bi nga xamante ni moom la ñu daal di weesu mbokk yi li bokk na li gën a fës ci xibaar yi dafay woy diggante Seneweb TV ak Seneweb